seneinfo.net. mbokk yi bu ma waxee ci ñi nga xam ne seen bakkan faat nañ ko ci caaxaan ndax lii lépp caaxaan a ko andi caaxaan goo xam ne moom président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw moo ko suuxat ndax dossier judiciaire yi yëpp liñ leen doon bañal moo waxoon leen ko keroog may nekk Ziguinchor mooy lii ñoom xam nañ ni du dëgg moom Macky Sall xam na jot na rapport de gendarmerie bu ko ne lii du dëgg déglu na audio yi génn yëpp mu xam ne lii du dëgg waaye bëgg a faagaagal Ousmane Sonko te dama bëgg nag wax sénégalais li tax Macky Sall kut ka kut mu ne il faut ma fexeel Ousmane Sonko parce que diggante mag man dafa mujj jëm ci mbañeel man bëgg ma di wax ci nit sax waaye nag Sénégal fi mu toll nii ku ko bëgg ku ko bañ li ëpp ci problème yi mu ngi tënku ci diggante ñaari jëmm yooyu kon il faut ñu wax ko man duma yoruma jikko mii kër mooy duma su ma toogee ne duma tudd diw duma wax ak moom te saa su ma toog wéetee maa ngi fexe nu ma ko rendee di yónnee ay nit ci télé yi pour ñu saaga ko di manipuler ay juge pour ñu tëj ko kaso di complot ci moom déedéet man su may wax ci nit dama koy wax mu dégg duma ko jëw ndax gannaaw yàlla amul ku ma ragal kon relation boobu dafa dem ba ci côté moom dafa mujj jur mbañeel xam ngeen li tax mbañeel googu mooy président Macky Sall dafa jàpp ni méthode bi mu utiliser woon ba tey ku wax mu tëj ku wax mu dóor adversaire politique bu ko jaaxal mu faagaagal la yàlla dafa def bu mu yegsee ci sama jëmm ji la askanu Sénégal yëpp taxaw ne ko lii du fi amee foofu la lajjee ba tey ji loolu nag moo ko métti toujours damay wax sénégalais yi ni combat bii du combat wu Ousmane Sonko am na ñuy def njuumte boobu jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la nee nañu sax dañ naan man troisième mandat bi mooy sama xeex waaye leen sama new ci déedéet bu dut woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan wi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021 kon jamono ji ñu toog kenn du toog ñu naan ragal na déclarer troisième candidature ak ragalu lu ko neex lay def ci réew mi loolu ku ko nangoo ko nangut moo am ñun ab ñag lañu fi mu toll nii ñag ab dëkk ngi nii dëkk gu ndaw la saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi waaye saa yu ñëwee ñag gi muy fekk foofu clôture bi bokk pour ñu déggul yenn olof yi mooy tax ba du mun a dugg loolu ñëpp dañu war a am intérêt ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk bu gaynde bi duggoon ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagagal ba tax nga dem bënn benn trou ci ñag bi boo moytul bu gaynde bi ñëwee dina romb lépp yow lay njëkk a fàdd xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey ji Macky Sall li mu bëgg a def ñemewu koo def kon du xeexu Ousmane Sonko du xeexu Pastef xeexu nu ñuy def ba suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex ci xeex yu métti ñi dem ci kaso ñi faatu nañ ci ñi ñàkk nañ ci seen liggéey ñu bañ a toog ba 21e siècle 2023 ñu ne kenn ci sénégalais yi ak maqaamam nu mu toll donte président de la République lañ koy wooye ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn ñu am fi benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la lu ko naqari mu ne lii la lii mooy suñu xeex lii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexem ci lu bëree bëri loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom ma baamu ni ñun jàppaluñu ko dara parce que yàlla bindewuñu noonu te dañoo am ay royukaay bi ci gën a fort mooy ki yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee màkk dafa baal ñëpp kon mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàggee looloo waral li ngeen gis ni yépp agression yi brutalité bi
pexe yi ci wàllu justice waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection gagné élection ba mu ne faw rek ma faagaagal ko ma gàllankoor ko bu dem élection ba